xam nga lo gis rek dafa am lu neex parce que borom ñaan na def ko lay fekkante te ama wax na lepp nañ len ci carton yalla man nga jël lepp jël sa tour jël sa waxtan jël mais man damay déranger neewon nako yit ba ba ngay xey magar bo dem ba yor ay beke dal dab nango beke dal la joxal la say beke dal demal ñibi loolu doyna leneen comme bëggul nako bu yagg bëggu ko won dem na ba mulo bëgg na bari ak mom ñun dañu jappare ne ci carton yaa comme nango na bari ñun te yagg na bëgg rebon te ba nangul bari ñun ba ba dalé bay pul la war bari ak mom mu may daw ba légui tok nañu fi signature comme tax nangu ko ñew loolu nak xaw na jaxa sénégalais yépp ak morlo morlo nga xamné modi ñebbe la ñebbe borom ñebbe ji loxo du ko bari dañ ñaan rek mu wér ndax itam bëgguma mu daal mëna andi kabe naman li ma doon metti ak yoy yoy mom bëgguñu ko ne wé plek do nga ñew ci carton yalla MTV la chaîne de la renaissance. MTV la scène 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 de la renaissance. Ci kaw ci carton.